boo léegi TikTok bi gaañ neexatul quoi. dox loolu. il faut tourner booy géwél yi ngay gis gaañ booy góor yu géwél yi man booy ma soof quoi. mais nag booy dañuy def lu rafet. non dañuy def lu rafet mais dañuy def lu rafet. booy maam ay góor bu géwél ay caa ba tegi maam yow dafa soof. mais nag booy bu nooy rek jàppal ni raxi la. mais géwél pire. ku saf sàpp lay def lu dugg sa biir xol. wala wala fenn man moom góor yàlla bu géwél moom saay bu jaaree nii ne la laa jaar. lu waral loolu. man géwél yi non mooy man góor yàlla bu géwél mënu ma moom dara. mais booy nag sa xolay laaj de. non mais loolu lii yaa géwél yi kese de rax na de. xale bi di ñëw moom la de. sama doomu ndey Xadisa la. waaw li nga da ko xam. salaamaaleykum. salaam. mooy kii du laat. Xadisa. ci loo nekk. sant yàlla. yaa ngi si jàmm. gëj a gisee. maa ngi nii rek. sa loxo ci soos kan moo la yor. kenn yoru ma nag billahi. bàyyi yàlla rek. yàlla may ma géwél bu baax. moo mën a yor nga géwél dañuy neexal kër. yow sax mi dëgg la moom. ma ne ko sax mi nga dëgg la moom. mais nag day baax incha dëgg la allah. waaw góor géwél moom ab dara la. gëmal sa bopp rek. waaw mais Darou Mbaye xoolal pourtant ni biir ngoon bi ñu war a tëgg mais yow gisoo gaam bii nii càkk ko sa mbàccax càkkin rel 15 xam nga loolu neex. neex na di. xaadim la sama baay amul. waaw mais Mbaye. allah xaadim bi di ma jox numéro. yow xoolal yow bëggal rek buy maa ngi jaar gaale léegi. mais ma laal ko xam nga ñun moom ñooy bayti ma jigéen boor ali ma jigéen boor seen seek ma jigéen boor teew yaay Awa Ndiaye mais yow neex nga ma dee barki Yonent bi incha allah barki Yonent bi yow yaa bëgg jigéen rek. yooyu kàkkatar na mën na loolu dina nekk ko. loolu cas. peut-être que